bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk di leen wàcce seen wàccuwaay ku ci nekk di ñaan yàlla sunu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. dafa am mbokk yu may jokk bërki démb ba léegi di sàkku ci man daal su ma mënee jooyal ay kàddu ci li ñuy dégg ñoom muy tasaaroo ci réseaux sociaux yi ci kàddu yoo xam dafa jëm ci sama teew ga ma teewoon ca Touba ci cérémonie officielle bi. di gërëmaale bu baax mbokk yi ñu fa dalal vraiment dalal lañ ñu fa dalal bu yaatu te am solo wàccu ñu fa wàccuwaay woo xam ne ñu ngi leen ciy gërëm. ñu bëggoon nag ma indi ci ay leeral nee nañ ndax dañoo dégg ay nit di ci wax daal ba ñenn ñi wax ji naqari leen donte nag man bi ma yónnee wax yi gën naa oyof wax yi ma daan dégg ci ñenn am na ci ñoo xam ni dëgg seeni wax boole nañ ci teggin ak wor ma sàkku ci man daal ma leeral loola bu dee dama ko def ngir dooleel bidaa su boobaa loola moom nee na kufru la. bu dee dama ko def nag ngir mu jaamala loola moom kabira min al kabair yàlla nañ ci yàlla soo moom mosal te jéggal waaw loolu moom ay gisin la yu mën a wuute ala kulli ngir leeral ñetti tomb laa jël loo xam ne bëgg naa ñu bàyyi ko xel rawatina ci woote wii nga xam ne ñu ngi ko tuddee daawatu ahli sunnati wal jamaa ci Sénégal ñi gën koo xam ci daawa salafiya mu wuuteeg ci biir ahlu sunna daawa suufiya wala turuqu suufiya ñenn ñi ci tooñ di ko tuddee weneen tur. ñetti tomb yi bi ci njëkk mooy nit ki war naa ràññee def tamyiz diggante te lawwun nga xam ni daanaka yombatul wala mënatul a nekk sax ndax ni jamono bindoo ak taaddudul abaad nit mënatu la dem fenn di fa wane lu nekkul ci moom ndax day fekk ñu xam ko ba pare bu dee rawatina bu dee nit ku nit ñi xam nga xam ni foo lee tëll rek ñu ni diwa ngi nii ñëw na léeg-léeg sax ñu laaj la ay nit ana diw ana cheikh fulaan ana cheikh la nga xam ni kon nit ñi xam nañ la kon ku mel noonu mënul fu mu dem ne ci yéen laa bokk boo jógee dem feneen ne ci yéen laa bokk loolu moom bu yàggee ju doonum xel waaye nit mën naa bëri ay responsabilité nit mën naa nekk fii responsable administration nga xam ni moom shaxsiyaam woote ko lislaam la gaa nit ñi xam nañ ko ci loolu jàng na ko di ko tasaare waaye mën naa am responsabilité ci administration bu tax mu war a teew ci bërëb fekk responsabilité boobu moo ko fa teew la léeg-léeg mu am responsabilité ci wàllu société mooy jiite ay mbooloo moo xam munazama xayriya la moo xam leneen la jiite ko tax bu munaasaba amee buy dajale waa réew mi te ñu woo ko ci daawa bu fa gisul ci biir munaasaba boobu lu tee mu war faa dem mu dem fa loolu lu rafet la xam naa kon mi ngi dugg ci koo koy wax ni mu jaama la xam naa mooy jëflante lu rafet la. mën naa am dafa am ay mbokk xëy na moom goro la fi wala mbokk la fi daal boo xam ni wala mbokkum daara la fi ñu woo ko ci foo xam ni daf fay wuyu en tant que ko bokkoon ak gaa yi daara ñuy def munaasaba ngir sëriñ daara bi wala yu mel noonu mu dem wuyu ji fa kon kooku dafa bari ay wàccuwaay yoo xam ni mooy tax fu nekk mu mën faa wàcc ak wàccuwaay yoo ko yàlla sama borom jagleel kon yow mi ko fa séen te séenee woo ko fa wàccuwaay ba nga ko xamee da ngay jàpp ni dafa wàccuwaay boo ko xamewul wala beneen boo xam ne may na ko mën a wàcc foofu loolu nag wute naag ñiy wax ci usulu manhaj ahli sunna ne bu dee jotaay nangam loolu moom ay xëy na ku ci nekk mën ngaa xool la la doy ci loolu usul ahli sunna xëy na liñ ci teew lu bariwul
xam naa bu weesoo kitaab Sulamul Wusul ila ilmi al usul bu alxaafid alxakami, xam naa bu weesoo al aqidatul wasitiya bu ibni taymiya, xam naa bu weesoo usulu sunna bu imam ahmad, xam naa bu weesoo mujmal usul ahli sunna bu nasir al aql, xam naa bu weesoo yooyu xëy na ak muqaddimat risaala li ci nekk ci lenn ci usul ahli sunna, xam naa bu weesoo yooyu de xëy na liñ ci jàng bariwut xam naa moo tax liñ ci juum mën naa am. waaye ala kulli xaal am na benn asl boo xam ni moom mbooleem téere yi ñu ci to jàng ñoom insisté nañ ci bu baax, te mooy tarkul miraa fi diin, bàyyi werante ci diine, bàyyi werante ci diine. boo demee ci mujmal usul ci tomb fukk ba mu ne al miraa fi diini mazmuum wal mujaaladatu bil xusna mashrua. werante ci diine fu ñu la fekk yaa ngi werante, jël sa diine def ko muy werante, mu ñu loolu dañ koo tere, dañ koo ŋàññ, mazmuum la. waaye nag waxtaan bu rafet, jol la sant bu rafet, loolu moom lu ñu yoonal la. boo demee ci usulu sunna bu imam ahmad ci asl ñeenteel wax na ne wa tarkul miraai wal jidaali wal xusumaati fi diin, dañ ko digle, loolu asl la min usuli ahli sunna, mooy bàyyi werante ak jol la sante koo xam ni xuloo lay doon ci diine. loolu asl bu am solo la ci usuli ahli sunna. kon ñiy wax ci sunna dañu bàyyi xel asl bu am solo boobu, mooy werante wi def ko sa diine, fu ñu la fekk yaa ngi xuloo, yaa ngi coow. la nga fi bàyyi woon ba ngay génn Sénégal di daw di dem ci réew ya, muy xuloo yaag xeex yaag njaboot ga ñuy fitnaal ndax daa muuru ñu di ko génn ci kër gi, waa bëgg a dund sunna ñu di la xeex, di la xatal, yooyu dañ ko weesu. yooyu Sénégal fi mu ne nii xanaa ci ay poche yu néew rek, waaye dañ koo weesu fi mu ne nii. nit ñi ci dund jàmm lañ bëgg a jëm. loolu nag moo tax ahlu sunna nga xam ni ñooy al manhajul wasat ci lépp, ñi koy dund dëgg-dëgg ñoom la. ñoom war nañoo fexe, waxuma ñu ko iddaa de, ñii dund teg seen tànk ci kitaab ak sunna la wax, di ko jàng, di ko dégg, di ko jëfe ak lu ñu mën a tudd pour waleen mën a jox kuréel gu leen mën a féetale. ma ni ñooñu ñooy ahlul wasat, ñoo war a fexe ñu julli ñëpp ànd rekk benn, te mën nañ ko. waxuma la julli ji waaye bachariya mën nañoo ànd ji dëppoo ci bu ñu xeexantewul ci liñ mën a dimbalantee ñu waxtaan ci li ñu wuute ñu laayante ci biir. buñ demee nag ba waxtaan wa nar a jëm ci jidaal, ñu bàyyi jidaal ndax dañ koo tere ci usul ahli sunna, bàyyi werante. loolu lañ jàpp ni tey foofu lañ toll. ba ci réew yi nga xam ne ñoo daan xër lool ci tamyiz bayn al muslimin, ku nekk ñu naan fii nga féete, réew yooyu dem nañ ba xam ne loola jaratu ko. loola li muy yàq mopp li muy defar, ndax tàqalikoo ci wàllu diine dafa doy waar. ñaare du taal fitna, waaye fu fitna tàkki dana ko yokk. dem leen ci dëkk yi fitna tàkk yépp te kenn mënu koo fay, dafa am ci ginnaaw, ndax nit moom ngir mu dee ci xelam dal, ñaare daafi diine mooy ne ci moom. moo tax dañuy mujj mbir ma soppeeku mbiru diine, ku nekk défendre ab manhaj wala baqida, fa ngeen di mujj di rayante te du jeex. moo tax dafa jara buñ ci waxtaan di ci leeralante ci jàngalante, ñu wattu mu nuru fitna, nuru coow, nuru xuloo, jaru ko, dañ koy tere. rawatina rek Sénégal fi ñu fi toll dañoo toll ci munaataf xatir. mooy am na ñu jàpp ni Sénégal diine rek boo ko mën a taal, te dañ koo gëstu nag bu mu xóot ñun. xilaafa diine yi rek moo mën taal Sénégal, ndax xilaafaat yi am ci réew yi irqiyaat yooyu fexe nañ Sénégal ba yàlla musal ñu ci. kon benn rek moo fi des boo xam ni ku ko jafal mu tàkk mooy wàllu diine, te danañ ci def lu ñu mën. moo tax man ku ma xamul nga nekk bitim réew ak sa wax lu mu jub dama jàpp nañ laa formé rek, comme xaw ma la mënumaa gis sa kanam, xaw ma ku la xam,
man xam naa ni ñi bëgg a yàq réew yi ci seen am mën nañoo jaar ci ku nekk. Jamal Zitouni xamoon nañ ko ca Algérie dañ ko formé ngir mu dugg ci jabha yàq ko tas ko fa mu mujj ak ñoom xam nañ ko ñoo ko formé wax nañ ni ñoo ko formé muy wax ju leer nañ ci pas-pas ak ci diine ci lépp fekk moom ñeneen lay liggéeyal loolu xam nañ ko kon judduwuñ démb daal maanaam xam nañ li xew kon Sénégal fi ñu toll kuréel yépp lay waxal te xam naa ni ñépp ñu ngi may déglu insha allah nañu bàyyi xel ni fii ñu toll mën a dafa xatiir la ku am sa dëgg na nga ko jàngale nañu waxtaan ku am sa dëgg bu ñu jubóowul ci dëgg jooju ñun laayante biir dañuy jubbanti qaayida bi fal nataawan fi ma ttafaqna alayh wal yansax baaduna baadan fi ma xtalafna fihi bugyata al ittifaq wal yacdur baaduna baadan inda al jidaal al aqim noonu laa ko jubbantee mooy li ñu dëppoo nañ ci dimbalante li ñu juyoo nañ ci waxtaan laayante ci biir ndax nasiha dafa am diinu nasiha dañ laayante biir kenn du gis jullit mu nekk ci loo jàppee njuumte yow te jàpp nga ni xamul ni njuumte la te doo ko ci laayee biir waaye nag boo koy laayee biir moom mu di la delloo laayee biir di la wan ni man nekkuma ci njuumte lii mooy samay lay ci lii may def nga xam ni dem nga ba mënoo koo convaincre mu laa convaincre ànd ak seen yéene yu rafet yéen ñaar ci ku nekk jéem a dimbali sa morom ngir mu jubbantiku ngeen dem ba mu nekk ji daal mooy werante mooy ku nekk la nga nekk jàpp nga ni moo dëgër ci lislaam waaw su boobaa nag ngeen muñalante te xam ne la yàlla waxoon yonente bi alayhi salaam loola kenn mucc ci lasta alayhim bi musaytir nit ki mënoo ko yilif ci dara lu dul lu ko soob te ay jullit ngeen mënoo ko cee génne kon dëppoo leen yenn yi nga xam nag ay ijtihaadaat la ndax bari na ci loo xam da nga ci sonn tey di ci tabdi jullit ñi di leen ci fekk xëy na sa ijtihaad la rek xëy na moom ijtihaadam mooy nekkul ci bidaa moom mi ngi ci sunna ndax yéeneem loolu la nga nangul ko yéene boobu li ma seetlu ci ulama ahlu sunna yi naa li ñu jàng ci usul yi bariwul fu ñuy tuddee ahlul bidaa di ko delloo ci nusuus yi leen tudd alladina gayyaru wa baddalu bidaatul i'tiqaad lañ ci gën a jublu borom pas-pas yu yàq alxawaari almu'tazila aljahmiya almurjia alrawafid boole nañ leen ko ci dem ba boole ci ñeneen ak ñeneen ñenn ñi sax ci boole nañ ci ahlul kabair ndax xadisu abdullah ibn umar ci ñi nga xam ni dañoo def ay bàkkaar yu mag di tooñ nit ñi yonent bi nee na leen yaridu alayya alxawd kon ñooñu la ñuy faral di tuddee ahlul bidaa di ci sonn li nga gis yëpp ci ay ahkaam laa tujaalisu ahlul ahwa ñooñu loolu mooy li ci gën a bari gis naa mbokkum ci wax yu baree bari ci ay wax yi boroom yi xam-xam wax ni ay ñooñu lañ ci gën a jublu am naa ko ijtihaad jàpp ni nangam wasiila la min wasaa'ili daawa moom mu di ko amal ngir woo nit ñi gën leen a teg ci lislaam dajale leen yow boo ko gisee wut noonu it jàppal ni moom am na sañ-sañ gisee ko noonu man ma am sama daara alquran di jàngale alquran xale yi di ci mokkal alquran te mu wóor ma ni jamono yonent bi daan na am ñu jàngal alquran daan na am ñu mokkal alquran mu wóor ma ni ni ma bëggee nit ñi mokkal alquran mu ne seeni dënn yonent bi bëggee woon na ko noona ba tax mu amoon sax ñu ko daan bindal alquran ngir ñu wattu ko ku tabul waxe yonent bi balaa muy génn àdduna ñu bari mokk nañ alquran ci kanamam te mësta dajale nit ñi ne kaay leen ñu màggal ñu mokkal alquran feetal leen fi ma rey ay nag teral samay gan loolu samay ijtihaad la man maa jàpp ni lu baax la ndax wasiila laa jël mooy woo nit ñi baas samay baas rey samay nag bu ko defee ñu ñëw déglu alquran seeni xol tooy xale yi mokkal alquran ñu teral leen seeni waajur kontaan loolu man dama jàpp ni lu baax la moo tax ma di ko def te ku ma ci woot naa la wuyu wasiila la min wasaa'ili daawa dëgg la li taxoon lépp mu war a am ci jamono yonent bi amoon na mooy alxuraan a ngi fi woon ñu ko daan jàng di ko mokkal bëgg nit ñi mokkal a ngi fi woon
waaye kenn daawul doxale noonu te man maa ngi koy doxal ndax damaa jàpp ni lu baax la. léegi li fekk maa ngi mën a am munaasaba bu mel noonu di ci woo nit ñi ñu may wuy si ma di ci dem di fekk nit ñi, keneen ko am beneen munaasaba boo xam day woo nit ñi ñoom it ñu ñëw mu profitoo ci woote woowu gaaral leen lislaam jàngal leen ko gën leen a ñaax gën leen a organiser, loolu kay lu tax ma koy tere. léegi nag bu amee ku ñëw ci woote woowu def na ko tudd noonu ma boo waajur yi ñëw leen ñu tari alxuraan, benn jigéen ñëw muuruwut, ndax damay wax ni jigéen ñi duñ muuru, kon xew-xew ko koy woote moo wax jigéen ñi ñu bañ a muuru, déedéet. damay jàpp ni kii kenn la ci ko juum rek. waaw ma gis kenn kuy fecc ndax daa intima ci benn manhaj, te boo demee sëriñam sax kilifaam daa tere fecc. ma ni kon waa kuréel ga dañuy fecc, ñii ñooy njabootu sëñ bi. pourtant njabootu sëñ bi mënoon naa dem ci daara yi alxuraan yi nga xam ne moom la sëñ bi ibbi, ay xale dafa mokkal alxuraan ma filmé leen ma ne ñii ñooy njabootu sëñ bi. loolu la njub bëggoon ci man. boo demee am na kuy intima sama yoon sama manhaj, moom daa mere jullit ñi ba sañ naa jël ab jaaseem wala fetalam jëmee ko ci jullit kii la ko ne allahu akbar, boo waxee ñu ni bu di kii daa mu xaalaw sama manhaj ci kitaab ak sunna laa koy rey. am na xam ni ci mabda boobu la ñuy takfiire jullit ñi, di leen song, di leen jàpp ni dañoo nekkul ci kitaab ak sunna ay mubtadia lañ. am na taxul ma nii ñii woote sunna dañoo bon wala dañoo def tatarruf wala dañoo nangam, déedéet. am na ci seen biir am na ñoo xam loolu la ñu xalaat, damay jàpp ni dafa inxiraaf ci wàllu, waaye moom moo juum, du mbooloo mi. kon nañuy bàyyi taamimaat yi nga xam ni tooñ rek la doon, di wax ñëpp di tooñ, loolu baaxul. man lii may def man xool naa ko ba jàpp naa ni wasiila la min wasaili daawa, ma di ko def di ci woote nit ñi di ma wuy si, at bu jot ma def ko, day jël si waat. nit ñi sax xam nañ ban période la, chaque année dama koy woote. bu ñëwee ma baas samay baas, rey samay nag, teral samay gan, ñu jàngal leen alxuraan, xale yi gën a sawar. waaw am na nag ku fay ñëw koo xam ne buy ñëw muraayam du baax, am na ku fay ñëw di wax leneen, waaye man kooku santuma ko. waaw te at mu jot ma def ko. kon bu keneen def leneen, boo ci gisee loo ci war a jubbanti ci wàllu diine, na la jaral jokkoo kilifa ga ne mag ñi daan def, bind ay rasaayil. waaw tey man kilifa sàngam man maa benn risaala di ko yónnee kilifa kuréel sàngam, di ko wax ni am na munaasaba buy am ci yow, dégg naa ci nit wax nangam, dégg naa ci nit def nangam, ba sañoon doxale ko ni loola day daal di am njëriñ. munaasaba boobu jàllee ko man xëy na du ma ci ñëw, man naa faa ñëw ziar si la, indaale la risaala boobu, wala ma yónnee mbooloo ñu ziar si la, indi la risaala boobu, ni mag ñi daan def. waaw Sénégal moo soxla ñu ànd nekk benn, te mën nañ ko it nag, dañ koy jéem sax ak ñi nekkul jullit, waxuma la ak ñi nekk jullit suñu biir. tey réew yi nga xam ne yëpp ñoo doon xër ci yooyu tamyizaat yi, man gis naa ci réew moo xam ni woote na fa ni yàggul rek xiwaar bayna al islaami wa Ruusiya, xiwaar boo xam ni xaaxaamaat yi rek mooy peut-être ñëpp a nga fa teew ndax dañoo gis ni am na beneen réew moo xam ni dafa leen a jekku di yàq seen réew, bëgg leen a fard ay mbir, dañoo war a tàqaliko moom te am na doole. ñu xool beneen réew mu toll ni moom doole, ñu jéem a jubóog moom. diggante Amérique ak Russie, am réew moo xam ne réew l'islam mu mag la, ba mu koy def invité na ci ay borom xam-xam, dem nañ bañ demee fekk nañ fa xaaxaamaat yi, tey toog nañu ak ñoom. waaw loolu xasaawi say toog nañu ak ñoom, prêtre yi kii mag yi noonu toog nañu ak ñoom, bokk jotaay waxtaan la lañ jël ay photo. waaw loolu adduna bi moo toll foofu, maanaam adduna bi léegi il faut que ñu waxtaan ngir wàññi xeex, ndax xeex di ci juddoo di yàqu daa bari. sagam nag adduna bee koy def ci mustawayaat yu bari, waxuma la ak ñun ci sunu biir, war nañoo mën a jéem lu ëpp loolu. te nangulante kenn bañ a fard sa xalaat sa morom ne nii ngay def par force, boo ko defee baaxu, boo ko deful baaxu. sa ijtihaadaat nga am sa ijtihaadaat la, keneen mën naa am ijtihaadaat yi boppam. ñetteel bi te ci lay bëgg a jeexale, dama doon bañ ma gudd waaye dafa mel ni mi ngi bëgg a gudd, mooy almarjiiya diiniya, rawatina ci daawa kitaab ak sunna ci Sénégal. dama ko tuddee noonu ndax comme damay déglu kuréel yëpp, ku ci nekk it nee nga ci daawa kitaab ak sunna nga nekk, moo tax
xëy na ñi ko jox seen bopp comme tur te amuñu weneen tur rek ñoom laa ci jublu. Il faut que ñu am wor ma ci seen i kilifa yi dañ cee sonn lool ci gën a yéen ñi seen contribution ci réew mi am solo loolu ba ñëpp nangul leen ko mboolem kuréelu islam yi ne ci réew mi nangu nañ ñi woote wi tegu ci kitaab ak sunna amal na njëriñ kuréel yëpp ndax kuréel gu ci nekk amoon nga ay jadd yoo xam ne jàng sa biir ñi ma wuñ ko woon a dénoncé ndax bañ ku leen jëm baaraam yéen ngeen dénoncé ko ba ñooñu di ci bàyyi xel léegi kon loolu sant yàlla la ba ñenn sax ñëw dooleel mbooloo moom nga xam ne ñooy leeral kitaab ak sunna ñooñu bari am na nag ñun lu metti dal ci seen biir ñoo xam ni bi ñuy bëgg a tënk seen bopp ne nañ ci kitaab ak sunna dañ cee jàmmaarloog seen i mbokk xëy na am na ci ñun ñoo xam ne dunduñu loolu moo tax yëguñu coono bi am na ñoo xam ne génne lañ seen kër am ñoo xam dàq nañ leen am ñoom bi ñuy daw di dem Europe yi dem Amérique ngir rawale seen diine moo taxul te foofa it dafa nekk rek waaye loolu moo taxoon ñu def ko ñooñu bi ñu demee jàpp nañ li ñu fi bàyyi woon moo fi nekk ba léegi xuloo coow werante te léegi réseaux sociaux yi nag da leen a may bunt ndax la nga doon ragal boo fi nekkoon mooy ñu yabal la ay taaliba di ñëw duma la léegi boo nekkee bitim réew moom kenn du la dugg bu la neexee dugg sa néeg caabi ko sàngoo sa mbàjj taal sa téléphone di saaga ku la neex kenn du ci mën dara waaw bu ko defee nag nga daal di ne ci loolu nag waaye loolu jigéen borom jikko ji rafet du ko def waaw war ngaa xam ni war nañoo weesu foofu Sénégal li ngay séen ci kuréel yi muy ay njuum tey nit am na ñu ne ci kuréel yi doon yi borom xam ñoo la ko gën a bañ ñoo la ko gën a weddi te ñu ngi koy dénoncé kon nga jàppale leen rek waaye bul ne kuréel gi yëpp ñi lañ mel yow yaa ngi tooñ yaa ngi jubadi waaw dégg naa fan yi kuy wax wàllu passeport bi ñu war a waaye loolu borom xam-xam yi kuréel googu yëpp ñu ngi koy retaan xam nañ ni kii nit ku xamul la rek dañ ko jàngul xëy na bu dee ku mel nii am na ci kuréel gi kilifa gi dana jël ay jumtuwaay tey ba fii ak déwén du am ku wax ci loolu ci kuréel gi ndax ñi mu amee ñu ñuy nax noonu la amee ay naxaate kat waaye kilifa yi ñu ngi xam ni mbir mi léegi nit ñi dañuy gën a yeewu gën a soxla ñu delloo leen ci cosaani njàngale yi la ca dëppoo ak téere bi yàlla ak sunna yonent bi ndax werante bi dafa bari kilifa yi ñu ngi def effort wuñ mën ngir nit ñi gën a tënku ci njàngale mu jub kon yow boo gisee njuumte bindal risaala nga yónnee kilifa gi mën nga ko dénoncé sax ni am na ci mbooloo mi kuy def lii waaye bul ne mbooloo mi lii la ñuy def taalibe sëñ baa ngi nii nga wane waa juy fecc waxoo dëgg mënoon ngaa dem ci daara yi nga xam ne jàngal xuraan nga wane ña fa jàngal xuraan di fa mokkal te ñu nekk ay junni mënoon ngaa wane ñooñu dem ci daara yi dem ci barabi xam-xam yi nga wane ñooñu waaye déedéet nga wane benn waay buy fecc nga ni taalibe sëñ bi loolu tooñ la ab jullit du tooñ kon marjiyee boobu nañu gën a téyewaat li ñu liggéey dañ koo liggéey mu metti yàgg dañoo dem ba yàgg ay gone jug ne liggéey bi ñun ñoo koy ngàddaajoo ndax ñoo ñu dem bitim réew nekk ci diaspora bi ñi am xaalis ñi ne ci biir réew mi di liggéey tey nekkoon ay xale ñu leen xattal léegi màgg nañu ay cadre lañ ñoom ñëpp léegi ñooñu ñun xale yi ñoo leen ñu récupéré ci wax leen ni xuloo baa ngi fi xeex baa ngi fi te ngeen ñu jàppale ci xuloo beeg xeex bi waaw boo coowee coow ne suñu kuréel la ngi nii bu yàggee ngeen damaa am benn projet damaa bara tabax daara wala damaa war a jënd ay matériel ngir ci xeex bi gën a kii gën a dëgër ñu gën a mën a xeex ak gars yi boo defee ñu di la dimbali ngay dund loolu am na ñoo xam ci loolu lañ nekk waaye loolu baaxul ci réew mi na mag ñi téyewaat li ñu liggéey te mooy fexe Sénégal nit ñi gën a yeewu ci diine liñ ci sa liggéey mu am jeexit ci kuréel yépp nañ ci sant yàlla te jéem a tàllal loxo mboolem kuréel yi di def na mag ñi daan def di bind ay rasaayil di ko yónnee di def ay délégation di leen seeti mën naa bañ a nekk ci munaasaba mën naa nekk ci ziyaara axawiya lañ cay wax ci toogaaleeg ñu am pas-pas nangam nga jàpp ni loola moom néew na Sénégal fii jullit boo fi jël bu jàng diineem kitaab la gëm ak sunna mën naa am nag mu am kilifa gu baax gu mu wóolu ci wàllu diine gu koy wan ni muy jëfee kitaab ak sunna mën naa am loolu du irja mooy ku gëm ni nit ki bu xasee wax ni gëm naa yàlla lu ko neex def
loolu mooy murji'a ne sama ngëm yàlla Jibril ñoo yem bu ko la neexee naan sangar bu la neexee bàkkaar bu la neexee def loolu la neex ngëm yàlla jaamu yàlla du ko yokk bàkkaar du ko wàññi loolu mooy irja waaye gëm ni julli ñi ay jullit lañ ak tur wu ñu mën a am weneen kitaab ak sunna lañ gëm moom la ñuy doxal loolu kay du irja ñooñu koy génne leen ci lislaam mooy xaarijiya loolu mooy pas-pasu xawaarij waaw loolu na kilifa yi taxawaat ci delloo si gone yi ndax kilifa yëpp a soxla jëflante ndax nag ku jëm mag yor responsabilité sa askan mbooloo di la déglu soxla ngaa jëflante kilifa yëpp kon bu amee gone yoo xam ne kilifa gu jug teg jéew ngir jëflante geneen kilifa ñu sam la di la wax lu ñaaw ba nga dellu gannaaw wala nga rus toog loolu kilifa yi war nañ ko bañ ndax kilifa yi ci réew mi lañ dëkk kilifa gu fi dëkkul nag mbaa yow xeet wa nga bokk wala kuréel ga nga bokk da ngeen a amoon jafe-jafe histoire taarix ak weneen kuréel ci réew mi ba xeexoon ngeen ba lakkante woon ngeen ay kër ba reyante woon ngeen bu la neexee yow nga continuer parce que yow jote woon ñoom dara amoon ñoom benn relation waaye man mi dëkk ci réew mi war a am ak ñëpp relation doon kilifa diine gu ñëpp fonk sama xam-xam ñu naw ko ci àdduna réew mi ñëpp di ma déglu ku bokk ak man naanuwaay ak ku bokkul ak man naanuwaay ñu ne ma doo jëflante kenn koo jëflante ñu indil la xaala fulaan xaala àllal ma dégg benn waaye mu ni lay jeexale moom sax buñ nee kilifa sàngam gaañu na ci aw yoon moom day kontaan ndax lu bari lu mu am ci ay tegtal ahlu sunna ci loolu waaw dëgg la am na bu dem ci al bidaaya wa nihaaya ibn Kathir nettali na lu mel noonu ci lenn ci njiital firaq dalla bi ñu génne àdduna ñu kontaan sant yàlla mi nga xam ne moo musal jullit ñi ci ñooñu ci fàtt leen waaye man de ki ma jàpp ni kenn gënu koo dégg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu laa jàpp li ma gëm mooy képp ku ko bañ ab noonam moo la ko présenté képp ku gëstu lislaam ci àdduna ba ci tubaab yi nga xam ni seen nit dañ ko def ci gëstu lislaam xam nañ dayoo mooy Cheikh al-Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah Ibnu Taymiyya damaa jàpp ni man mosumaa jàng ci te nit ku ko gën a yaatu dënn nit ku ko gën a xajoo nit ñi nit ku ko gën a mën a dégg waxi ko wuuteeg moom nit ku gën a maandu te li ma am ci taalibe rek doy na boo leen xoolee ak seenu maandu Xaafis Dahabi ku nekk sëriñam nga xam ne li mu tudd ci ay nit ci siyar tagg leen tagg yu rëy ba noppi wax ni wa kaana suufiyan loolu wàññi naa ko ëpp na fukk ak ñett li mu tudd ci ay nit wax leen wax ju baax ne wa kaana salafiyan loolu ëpp na fukki nit koo xam ne Ibnul Qayyim bu jaaxle wàññi masala ci yow lay ñëw koo xam ne Alxaafis Ibn Kathir yaay sëriñam ak ñeneen ñu dul ñoom kooka ku la bañ dalaa xamul moo tax Ibnu Taymiyya rahimahullah maa ngi ñaan yàlla julli ñu jël na ko àqam Ibnul Qayyim bi Madaariju Saalikiin dafa wax ni damaa ñëw bis di ko yëgal faatu kenn ci ñu ko gënoon a bañ te Ibnu Taymiyya ku koy bañ ci wàllu leeral pas-pas yi ñu juum ci pas-pas lay doon mu ni ma ñëw bis di ko xibaar loolu mi ngi ko wax ci Madaariju Saalikiin ci mujallad thani 345 pages mu ni bi ma ko waxee loolu ne ko diw faatu na te kooka mooy kii ko gënoon a bañ ndax la muy taxaw di leeral pas-pas bu wér mu ni dafa istirjaa dafa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun daal di may bëmax daal di may tere loolu waaw da ko royee ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ba néew ba jàllee mu jug taxaw ñu ne ko yonent bi kii néewu yahud la mu ni xanaa du doomu aadama xanaa du nit kon nañ delluwaat ci lislaam lam doon téereb yàlla ak sunna yonent bi ak firi bi ko magi lislaam yu baax yi firi la ca des ci ay
xiila xaalaak waxi jamono waxi ay état yu amoon ay problème ak yeneen i état li ci nekk lépp mënuñu ko wax ci problème politique yi entre état yi influence yi ci adduna bi loolu moom problème diplomatie la ku ci bëgg mën nañ cee xuus li tax am réew di dominer Sénégal ci wàllu pas-pas fexe ba gisinam ci diine tasaaroo fi fexe ba avion buy ñëw Sénégal di fees buy dem di fees waaw ndax daa am bërëb bu ziyaara bu nekk ci réew mu convaincre Sénégalais yi ci loolu am na beneen réew moo xam ni kam jokkool ca bitim réew beneen réew bu bëgg a néewal doole France ak réew moom ma tudd léegi la ko tudd muy Maroc ñoom it def nañ seen i pexe ci wàllu sàkku ñi ñu teggi seen tànk sàkku ñee ñu yàq li fi nekk ci pas-pasu ñee waaw yooyu yu xóot la dellu leen ci téere diplomatie yi war ci àdduna bi li ñu tuddee diplomatie religieuse ak son influence loolu ay mbir yu xóot la ñu ngi koy jàngat fu nekk ci marakis dirasa yi ci centre de recherche yi waaw yooyu duñ ci dugg xëy na ku ci bëgg lu gën a xóot mën nañ ci xóotal ak yow taxul woon waxtaan wi jub waaye am na loo xam ni kenn duñ ci yóbbaale ñun te ñi ngi ñaan suñu autorités yi ñu gën a xam li xew incha allah Sénégal jàmm moo fi am ndax ay nit ñu yeewoo fi nekk munaasabaat yi am dajale sénégalais yi ngir ñuy waxtaan lépp loo xam ni mën nañ ci daje te yombul dajale ñëpp ñu daje ci benn bis ci benn bërëb di waxtaan lu mën a jëriñ réew mi ñëpp yi dégg loolu yombul réew yi ko am bariwuñu te réew mu ko amul ñaare xaajale ko ak xeexoo mën na faa yomb munaasaba boo fi jël léeg-léeg dafay bari fu muy am wala waaye léeg-léeg benn munaasaba am fenn rek réew mi yëpp daje loolu état mën na ko jéem nañ ko ci 4 avril yombagul nit ñi gis seen bopp ci 4 avril jéem nañ ko ci fin d'année yombagul waaye mën nañoo xool en tout cas benn fi amagum daal boo xam ni bu amee Sénégal yépp a ci daje loolu ñu néew xëy na bu ñu xalaatee beneen munaasaba boo xam ne mën naa fexe ñépp di daje di waxtaan loolu dafa baax ci réew day tax réew ma jàmm di fa am te jàmm mooy koom mi njëkk bu kenn tudd ay mbir yàq xaalis foofu maanaam lépp luy tax jàmm am ci réew mooy koom mu njëkk ci am réew mu amul luy tax jàmm am fa lu ba am ci koom mën naa yàqu waaw bu ko defee nag bu ñu fa jógee liggéey nit ñi li des seen waxtu ñu liggéeyee ko fekk juboo nañu ñi ngi waxtaan ñi ngi gisee ñi ngi lëngante ñi ngi weccoo waaw te xam ni nag ku nekk sa réew ngay defar ñun nekkuñu ay citoyen monde yoo xam ne dañ naan Sénégal existé wul ñun ci benn monde lañ nekk boo xam ni xëy na sax beneen réew mooy suñu référence déedéet ñun Sénégal lañ am Sénégal mooy suñu référence réew mi lañ bëgg yàlla ndax noonu la yàlla organisé adduna bi bu ko defee ci biir nekk guñ nekk Sénégalais ci biir Sénégalais yi ci la ñuy jokkaloog yeneen réewi lislaam yi ba def umma mu yaatu wax ji mi ngi bëgg a gën a yaatu ñu ngi ko yemale foofu ñaan yàlla defal ñu tawfiq ñun ñëpp defal ñu taysiir defal ñu aafiya defal ñu saadatu daarayin ñu am texe adduna am texe àllaaxira yàlla féexal xol yi yàlla dindi li ci nekk ci xel ak xeqat ak buxut ci ñenn yàlla def ko nekk boo gisee sa mbokk jullit nga fonk ko nga jox ko cër boo gisee lum juum nga jéem koo dimbali ci gindi ko bul ci xeeb lu rëy lu yonent bi alayhi salaam jëfandikoo sax mooy ñaan ba mu bëggee kenn ci ñaari Omar yi tuub dafa ñaan yàlla def kenn ci ñoom dugg ci lislaam kon ñoo leen nga gis nit nga ñaanal ko ngay ñaanal jullit ñëpp yàlla jéggal njëram leen moo koy wax na nga ko wax ci dëggu waaw allahumma ighfir lii wa li walidi wa lil muslimina jamian wal muslimat na dëggu ci yow muslimin wal muslimat ko wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yaa ngi ñaan yàlla jéggal ko kon kooku même boo gisee muy def bàkkaar xëy na mën ngaa jàpp ne yàlla jéggal na ko ci ñaan gi nga ñaanoon yow di nga wéetee ne yàlla jéggalal jullit ñëpp comme moom ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu muhammadan rasulullah ànd dafa juum jàpp na ne buy dugg aljana day yor benn passeport këyit daa juum xëy na sëriñam bu gisee muy wax loolu dana ko woowee yeddu ko ne ko dangaa juum xëy na keneen ak keneen nit ci ñi gàddu woon ay jaas ji di rey jullit ñi ci turu dañoo war a tënku ci kitaab ak sunna ndax dañoo juum beneen borom xam-xami lislaam yi gisee dañoo dem ci ñoom wax ak ñoom am na ñu bari ñoo xam ne bàyyi nañ loolu ñu fi nekkoon di xas jullit ñi di wax ni dañoo war a jaayanteeg
président nangam parce que président jullit la ñoo ñëpp ñu ngi fi woon di xas jullit ñi di leen saaga ba tey sax am na ñoo xam ne jeexuñu ñoom ñooy desi di des rek di ku nekk ñu xas la waaye yooyu yëpp dafa jot ñu bàyyi ko ñu nekk ay jullit wa kunu ibadallahi ixwaana la yonent bi waxoon nañ nekk jaami yàlla nekk ay mbokk di jégalu ñëpp nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla kàddu yàlla barkeel ko wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdillahi wa rasulihi nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullah